Pal Holding nek ben entreprise fi ci Italie te ab dom sénégalais mom ko muy yëngatu ci lépp lo xamné ci walu téléphone portable la nga bëgg iPhone bu bess tak wala nga bëgg deuxième main so démé ci Pal Holding dé nga fa fekk dé livrer Italie Belgique Espagne France ba ci Sénégal sax so bëggé pour nga contact lén lé nak lu yomb la demal ci sen page Instagram de Pal Holding wala nga dem ci sen site internet nga def www.holding.com do dem fofu di nga fekk bepp xéttu iPhone bo soxla te yomb timit machallah nga tan sa bula neex ñi livrer lako ba sa kër sans problème dundu gu neex day and ak xol bu feex yaram wi di feex xol bi di feex ngir nga mëna dundu taw feex lool lepp nak soko bëgge da ngay séti serigne cheikh borom taw feex kon nak yow mi bëgga sét sa yaram ak yi nga ci wéyalé ci jangoro ak yi jafé jafé ba nga bëgga sét say mbir projet yi ngay tambuli di lam lamé dina bax wala du bax yoon wi ngay waaj ndaw si wala waaji ngay bëggantel di am xel ñaar ci seen digënté and naam andul wala ndax seeni wël sëk depo na bo joko ak serigne cheikh taw feex dina la ci gindi xamal la fi ngay tek sa tank té li ci gëna neex nak moy fo mëna nekk ci biir réew wala ci bitim rew jokol ak mom ci telephone mu setal la wax la li nek ci yow serigne cheikh tawfiq yamul fofu waye indi na len jaaro bu bari keman bay rey ngi ci ubbi ko ngi ci kune bay rey nak ni chat ak la meñ ndax kuñu xam fa nga jëm do yeek kon nak yow mi chat sonal say jafé jafé bari lo yaakar mu tass lo yor du tok ci sa loxo demal nga seti serigne cheikh borom tawfiq yamul fofu waye indi na len garab gu mu ci ayib te bax ci li jaaxal ñepp muy ndoxum city bi neub wala bi feñ bi safara hémorite interne wala externe waye efficace lol ci faiblesse sexuelle manam new kartan ak yimu lambol way itam yow mi bëgg ak ubbeeku ci sa place yëkëti ku ci fi ngay ligéyé ak karaa ba nga am jafé jafé faru rab wala cioro rab lila jaaxal té mëno ci waxtaan ak kenn demal nga séti serigne cheikh borom tawfiq bës bu ngeen joko ak serigne cheikh tawfiq ci ngeen di xamné aduna mo baxo ciow rek way ku wét ku ne xam nga kala man borom dara ji xewal voyage kune deg na borom dara ji xewal voyage voyager len ci confort en toute quiétude and ndok keur borom dara ji xewal voyage da nga bëgg dem Chine dañu lay taxaw gungé la nga bëgg dem États-Unis ñu gungé la nga bëgg dem Dubai ñu taxaw la nga bëgg dem France ñu taxaw la partout en Europe ñu taxaw la en Asie nak nonu dans le reste du monde keur borom dara ji xewal voyage ouvre ses portes pour vos billets d'avion attestation de voyage assurance voyage réservation d'hôtel location de voiture prescription à l'étranger pour les étudiants ak yenen ak yenen ak yenen ak yenen wolé ñu ngi nek fi ci Medina rue 29 angle 30 wala 33 822 98 97 wala 77 767 29 16 wala 77 749 37 37 borom dara ji xewal voyage voyager dans le confort et la quiétude ngeen dem tukki ñew ñun ño taxaw pour gungé len duñu len bayil dara lepp lo xamni dafa affaire ci sen voyage dañu len koy topatol ndax ngeen dem ci jam ñew ci jam e patas mayo anima nume e tu kregay malokay isa jay jay kay degen sambu ay sa tu wiya na ko jay kay fi di general ñay ko tey ko sama loxo ya xam Italy mo jaw lay da ben carte rek nga xam Italy ben carte tey ben carte bobu sa loxo rek ne do ko baye calieri gi ngay deg Italy ngi ni calieri gi ngay deg wa calieri bo fay dem bato ngay jël kérok bata la jël bato bi do bu guddii am ku sauté ci bi ndox mi ma sauté and ak mom ñu sauvé ko wajjo ma and ak so mané ñu sauvé ko yow calieri xam nga fi ni jaay so ha isu xam nga fi ni jaay so ci calieri wa wa da calieri amul so jaay rek so xam nga fi ngay jaay ay calieri amul so ay way jaay may ma jam nga jaay ki xam taxamul dara dang ko jaawale Napoli wor baye ko jaawale ko Napoli kon ko jaawale Napoli Napoli xam nga Italy da nga wara tok muñal kay ki xam Italy ma ngi ni tok sum ne patas may lima la wer ñe mere won lepp dama ko dindi bam set xolal ya tane man yow lay wer lay tax kuma yon du ñew luma nakari rek nga may def luma neexul rek yow lutax sama sunu sey bi muno sey wut banex luma nakari rek ngay def luma nakari degen to sama je luma nakari ngay def luma def deg luma rek da nga waré sa wana bok ñun demul ñu Italy ñun demul ñu Espagne ñun demul ñu Burkina Faso deng dong na morata mané bout gi sax demu ñu fi ñun fi la ñu yem yimbal gi
man damay takale rek dépassé takale la lay jox takale na ba am keur nga yow suñu ndogu doye gut ngay xëcc ki bu xëccul kenen sax mu neex waye ki ak bayam la supprimer tout xam nga supprimer tout lool la ko def neexuma ak bayam wayo mala yow yeen mën leen ubbi sen xol yi rek duggal ci ki kan mo tej xolam ngir yalla dimbal leen xal bi mënul dugg suñu xol sa jamais opposant mënul dugg way lan motax mënul sé dugg ndax ta mo ngandé mo potas ma ñoo xangandé ma sala xol da ngay euf nga dugg ci né ko bon ñu yéssé ngi ni ayo ki xalalé ki fan la tok nga fatilu ko dembu dé war nga fatu ko dembu dé ñi ñen nekkon yow mëno ma bay yow da ngeen mëno ma bay numa lay bay da ngay ñibi sama alaykum ba dé mané nanan nga ah ciub xamna na mu ñi genné sa loxam ci ginaaw da may wéru genné sa loxo do nak so ñu xam dara jaan do genné sa loxo billahi wañu dara waaw may mako da may jog dé sama bërët xam nga ko yaa jaan xam sa bop nak amoré xala bi la war ko genné mané ti amo waaw ti amo amore mio I love you sa xetu tiaa waaw ba ni mu ngi mi ki sa mam la ko donné ki sa mam ki jur sa bay la ko donné ñu ko wax njabo njay njabo la donné li ndessa ma la wax lool ci njabo la donné li tegg ko fonk waaw yow loy daro ni lan la ko fonk yow li ngay daro lan la ñak nga bu yag waaw ya fi ndiki mané amore amore mio nga waye baxut baxut di nga waye baxut rosa sababe ay rosa sababe kange baye bax tay lu def bax na deng le mala baye ma man way yow mo len dimbali ki xale la xamu dara way yow tete para pour ki su magge dina dañ vraiment da wel ko na ku nek da nga wara ñu bala ma gimni patas mbay ah dañ ko bokku legi da ko ma setting ha da ko ma setting wer ko ñew rek ñu cang xol ni damal rek dogal rek da nga xaaral doom adam boko joxe mu lek lolou yalla da koy ful wa yow kula jox lek yalla du ful dara ay doomi xat ngeen yak patas mbay yalla mako wax yalla du ful gat dara du ko da nga tang xol torb yow bari yow di nga wor bu heure bi di ko yak vraiment ya ko yak ni ko yaké parce que boba tégalon ndogo man ñun ñaar kessé ñi cous ñi nogu nice ki banara du yaangi tok ni ma tok ni ñu den den bi da am lu ko rax lan motax ngay jëlé ki kër mom patas mbay ñi ñew ndogu ci wa dina wor bu ngon bi ti am te du am lu mu ndogo yé tamit bo xel ngir bo amul mo xam man nak man ñakuma fuma ndogo dé dama ta deug la xamul nan la koy def rek dama xol ñakuma fuma ndogo man la dem suma kër xarit yépp ndogo fofu non ko ñom bacci lay gey ñom yépp nako ndogo ba ci booba to fi la ay ta deug am ji ha ji lan am ji wu daw ba to am kay ji domi xaj fi nga tammi nan si parce que ñom patas ma xamul won ji ha ji wu daw ya lay wax moko fi indi won di kan ba bare ma am ko fat ñun ay ji donat kan de sama tamit ko way la moko fi indi won kon lay la ci ba xam am nañ ci kon kay yini amul ji ren am len ci ba ren mo grawul ren da ngay na bank da ngay na bobul yalla moy def nonu grawul heure fu mu tollu jotta gudde def na 23 ans ci jegi ci kay ba na la yalla ay manila patas bay tay fi lay ndogo xam nga ne nanan nga waaw fi lay ndogo tay no yow sa ndogo la ko gaddu bu yaa ma la wax lo li dess ci koor li ay mako gaddu patas bay ngani patas bay waaw ki sa wajapul de ay yow jagn bo ñaké da nga xam ni ñak nga doko yewu dem day nanu yewi nako iyo sono patas bay man amul ma jax xam ni nanan nga ay para li tok kuma yindu ex Paradiso. Ni mo ñepp demuñu. Ci dem ak gi. Ciao fratello. Ciao. Wal bay bak ciao way. Ciao fratello. Na la ciao su ndi nga do. Eh, samay dal la tegal mamam yoy tegal. Xamé wo dal yi ki xamna dal yi mo ñepp. Des na wen tu eh. Yow tegal li. Des na. Ari la la. Lo gis. Mbur. Ha, mo gudul la. Ada ci dum mbur. Ayo lo la fiin. Yeen ligéri nako. Ubbe ko la rek. Li moy baguette. Ay. Li moy baguette. Xétu mburu yi la. Dafa am baguette ak mburu bu mak. Ñun budé ñun baguette yi lañuy ndoko, lañuy lek. Ndax sa budé baguette bu ci poaw bu ci dem ndax da ci jiss. Chocolat mo ci dem. Budé mburu mu mak ni lool la. Ñun nak baguette lañu am.
yo xama tande nga yow ya nga yam ci lan do ma baye ma bañ dem dem fene nga evité ma ndox bu pat di ma jox mburi li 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 eway eway pole ki di uyay neena day tamo mo yow ku ñuy dir sa lu loy tam sa ndong fu ñuy dal amul ndong amul dara bo may ndong damay ndogo ndogo bu baax way yow sañ nga ma wax li yow man xolof fi may ndogo ñak mu fu ma ndogo ay ay croissant lay lek ay petit chéri ay fromage gruyère yoy la bëgg way zambo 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 ma yow ndog des na di dama yow ñeeku ci yow ndog yow ndog la ilaha illallah ndog moy moy xali ma man yeen seen fi mom buma xamal buma xamal li la mom duma fi ñew yow man mo mo tur bi deug na wul yeengi lek li ay ndogo yu ban leg yeen lan ngeen ndogo yeen eh waye ñet yeb ne man ko yob mu ñet de dopp la eh man dama bëgg bop bop mburu bi bayyi ko fi papa ma haram to mo xaj rek la yow ya ma ko am ya ma bo ma tur fi ngay de jëlé sa bagage yi nga dem ñibi waro ba mu ne bu ñu mburu kay Pitano, lo mo waxe pitano pitano ko buma la dega li mala yo ya ma tongu ba luma def kam lo ko kamo momo tu lengu oro la ndayam sa to ndax la ndogo kam la e patas mayo anima nume e tu krega e malo kai isa jani jani kai degen sambu ai sa